Sénégal rek Ousmane Sonko feeñal na la quoi. président Ousmane Sonko ñu defal ko 72 heures bu saf à partir. gaañi bu leen ma mere de man xam naa ni fi ne de man xam naa ni fi mu toll nii moom da ngeen a focus jëm le 17 novembre. 72 heures bu saf boo xam te ni mosu fee am ci li bu liggéey assemblée nationale ay vidéo ci meeting yi mu doon def di leeral Sénégal suñu ay ressources sorti yi mu daan def li mu daan wax ci xale yi jël gaal gi mu leen di wax. opposition bi da nga leen a multiplier par 0 man xam naa loolu xam nga focus rek jëm le 17 novembre war leen a écraser massacrer maanaam doggali leen man xam naa loolu mais nag balaa ngeen a tëj may leen ma rek ma ñamaat ci tuuti rek xam nga bu leen ma mere nag xam naa ni opposition bi waratuñu wax seen i wax waruñu fésal seen i mbir mais ma ñamaat rek tuuti rek gis nga non opposition bi waa ñoom dañuy opposé wu ngir defar réew mi wala dañuy opposé wu maanaam pour convaincre population bi wala ndax dañuy opposé wu ànd xeex Ousmane Sonko non Ousmane Sonko mooy seen problème. da ngay gis opposition boo xam ne sax dans le passé ñoom ñëpp dañoo amoon ay këréel ku nekk am na foo jaar ak sa morom tojoon te bopp fii mais ñoom jaral na leen ñu teg seen i divergence fële ni kaay leen ñu ànd xeex Sonko man mosuma gis lu mel nii. da ngay xool dañuy jéem a ignoré Diomaye de li ma ci gën a def reetaan ba premier ministre bu mel ni Ousmane Sonko mosuma gis si àddina yow da ngay bàyyi xam nga Ousmane Sonko sax moom le président Macky Sall la daan Sonko mais ñoom dañoo bàyyi Diomaye fële ni waa ji la ñuy xeexal réew mi ñorul leen man Ousmane Sonko mooy seen problème. élection législative yii di ñëw nag gars yi nañ ko ba pare de. non du ma xoolee internet bi patriote yi tey la ñu gën a déterminé maanaam dafa mel ni sax jaaruñu ci woon ci ay élection présidentielle dafa mel ni bii mooy première élection yu ñuy participer. non gars yi xoolal danoo daas fanaanal damay ñaan état bi xoolal carte d'identité non votant yi ñu dindi ko ngeen xool. parce que yooyu Macky Sall moo ko defoon de pour bloquer jeunes yeeg yooyu xam nga nun ko dindi ngeen xool. billaay wallaay tey ngeen dee. léegi nag yéen laay waxal yéen patriote bi ñun sas bi nga xam ne dañ ko deseel Diomaye ak Ousmane Sonko mooy ñu jox leen majorité écrasante fële ca assemblée nationale. parce que kat xam nga le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko bu leen neexee ñu am laya ni non vraiment nag ñun amuñu majorité lu ñu dugal fële ca assemblée dañ koy bloqué vraiment xam nga léegi nag ñun nañu accomplir suñu mission. xool ma jox leen majorité ba pare ak sunu tànk fële nag di leen seetaan sunu jaan wàcc opposition les fous du village ci yàlla non Ousmane Sonko génn traître yëpp kuy traître Sénégal rek Ousmane Sonko feeñal na la quoi. jox ko hélas jox ko waaw.